na benn waay bu tudd du fe léegi mu dem dëkkam quoi doon dox mbokk dem dëkkam nii xam nga heure dëkk bi nag dafa am ay heure yoo xamante ni boo génnee soit da ngay jombi wala jaani song la te moom benn fi mu doon fanaan noonu benn case la nii amul bunt amul dara saa yi tëdd ba sonn pare ndeke biir bi moom daw biir bi daw di daw mu yekki mu xale bi mu dengal ne ko fi fa laa mën a tuuree dugub xale bi ne ko danga boo ngay génn rek jaani song la wala nga jombi wala nga toog rek nga day sa tubéy yaa xam paa bi xam ne bu dee tubéy bi day rus quoi mu tëddaat yeetal xale bi ba mu nelaw mu def nii xool ba sonn amul fu mu puub rek mu sumi kawas rek jonkan ci def ci boobu fees xoola pare nag xamul fu mu koy sànni ñemewul sax génnee loxo bi noonu pour sànni ko ci mbedd bi noonu mu def nii xool ci kaw rek gis ab pax te mu ne foofu la koy jàngale la jël kawas bi xiiral xoola di wëndeel ndeke kawas bi daa bët li muy xiiral yëpp day bàyyi mooy day ndox yooyu noonu nga xamante ni mooy parat bi du dawee noonu li muy xiiral yëpp affaire baa ngi génn di sotteeku ci mur yi foofu noonu mu def nii xiiral saa yi def nii kawas bi wàccaat mu jombi mu def nii taal sondeel bi gis ni day bi yëpp mu ci mur rek mu yooyee gone gi ñu ko booy fis am xoolal 200 ni nii nga wax ma bu gars yi waxee rek nga ni yaa day bi yëpp booy ne ko am téeméeri ni nii nga wax ma ma def ko day bi day moom war bogal